yow sama mbokk taalibe bi maa ngi lay nuyu di la laabiire buñ àggee ca altine ca guddi bu jant soo guddi gàmm gi dugg si na mooy guddi gi nga xam ne buñ demee ba fajar jege foofee fala sallallahu alayhi wa sallam gane si àddina kon guddi gépp du guddi ngëneel di promotion ci jullit yëpp kon nag bu jant soo rek jàppal ne promotion bi tàmbali na tàmbalil màggal guddi gi ci fonk laab ak moytu wax lu la amalul njariñ ak moytu jaxasoo diggante góor ak jigéen te fas yéene góobe ci loo xam ne rek dana kawe sa njort ci aw yiw ci guddi gi kon nag ubbee ko nii ma lay bëgg a wax da ngay wax astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi juróom-ñaar fukki yoon tekki subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim téeméeri yoon loolu yi mooy saabu bi setal nit ki mel ne bu doon sangu amub tër wut na njàmpeem ak saaboom jonju yaram bi raxas ko bam set wecc mu selandi ko door a sol mbubbam nag loolu mooy saabu bàkkaar yi lu ci ne am nañ tegtal yu wér ci ne boo ko defee sun borom jéggal na la sa bàkkaar yëpp ba nga set wecc boo ko defee nag boo ñaanee rek da nga jege sa borom mu daal lay nangul bu ko defee nag nga nuyu yónnent bi sallallahu alayhi wasallam ci salaatu gii nga xam ne bokk na ci ko gënal allahumma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin annabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman junne yoon 1000 fois boo ubbee loolu nag alquranul karim boo ko mënee li tàmbalee ci boppu fatiha boppu baqara ba ci minal jinnati wan naasi boo ko mënee wàcc bismillah boo ko mën loo ca mën nga jàng ko ngir dundali ko guddi gi nga ñëw nag ci xasiday sëriñ bi yow taalibe bi jàng jës bu mawaahibu muqaddimaat miimiya limaahin basirin teg ca nooru daarayni mafatixul bisri jaalibatul maraaxib wa kaana xaqan taysirul xasir muqaddamatul xidma ak mboolem xaside yi nga xam ne nag sëriñ bi da leen a tënki rabiul awal yooyu mooy sas bi nga xam ne mënta ñàkk nga sosoo ko ngir jëmmi sëriñ bi boo ci jógee nag leneen loo cati ci xaside yi gu la soob rek mën nga ko caa teg waaye daal neenal guddi gi benn minute boo waxul lu la amul njariñ perte la ci ab jullit rawatina taalibe murit ma di ko fàttali sama bopp di ko fàttali sama bokki taalibe yi bëgg leen laa biire ñoom ñëpp ak fu ñu mën a ne gàmmuk jàmm yàlla nañ ci taseeg ngërëmul sallallahu alayhi wa sallam ak ngërëmul cheikhul xadim wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh